Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah di ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله sama tarfaw topp da nga yëkkati rasika sa bopp bi takbiir yi ànd ak wax allahu akbar fa tajlisu te ngay toog fa tasni te ngay lem rijlaka sa tànk al yusra bay càmmooñ fii juloosi ko ci sa jataay bay nas sajada tey diggante ñaari sujjóot ña watal si ko te ngay samp al yumna tànkum ndeyjoor ba wa butoonu asaabiha ci biir ay baaraamam ilal ardi jëm na suuf wa tarfahu te nga yëkkati yaday ka sa yaari loxo xanil ardi jële ko ci suuf xalaa rukk ba tey ka teg ko ci sa ñaari batiwoo li muy wax ni mooy ba nga sëggee sujjóot nag ba ne tekk ba say ci dal da ngay def yëkkat te doo yëkkati nga boole wax allahu akbar wax dañuy taamu loo jëf rek boole jëf gi wax ji allahu akbar boo toogee diggante ñaari sujjóot ni am na nu ñu taamu nga tooge na mooy dañoo bëgg nga lem sa tànkub càmmooñ te bañ caa toog sa tànkum ndeyjoor nag moom nga bàyyi ko mu yëkkatiku ba ne tëdd suuf ba àgg te itam ay baaraamam jëm suuf su ko defee nag nga ne yëkkat say loxo na nga ko tege woon ca ba nga sujjóot mu dend ak say nopp nga ne yëkkat say loxo nag teg ko ci sa ñaari batiwoom mooy loxob ndeyjoor tegu ci batiwoomu tànkum ndeyjoor loxob càmmooñ moom it nga ne ko tegg ci batiwoomu tànkum càmmooñ foofu nag moom doo fi yëngal benn baaraam boo toogee diggante ñaari sujjóot doo fi yëngal benn baaraam ni mu wax ni moom la bëgg nga toogee ko nag boo toogee diggante ñaari sujjóot moom lay bëgg wane nii waaye jëfewut te itam kii déglu ñu xam ne melo ñu wax yëpp ñu sopp rek la waaye boo ko bàyyi itam du tey julli ji baax waaye ni ñu ko waxee nag moom lañ ci gën a taamu summa tasjudu topp da nga sujjóot ak saaniyata sujjóotu ñaareel ba kama faxata na nga defee woon awalan ci njëlbeen xam nga wax la ni ngay sujjóotu benn sujjóot ba defee na nga del sujjóot na sujjóotu ñaareel ba na nga sujjóote woon bu njëkk ba suma taqoomu topp da nga jóg minal ardi bàyyikoo ci suuf kama anta naka yow moo tamit den mbir mu koy aji sukkandiku xalaa yaday ki sa yaari loxo laa tarjihu doo dellu jaali sa mbir mu koy aji toog di taqooma ngir nga jóg min juloo si di bàyyikoo ci jotaay walakin waaye kay kama dakar na mu tudde woon rek lakka ñeel la daa wax ne bi nga amee benn rakka te mooy bi nga sujjóotee sujjóotu ñaareel da ngay def yëkkat rek daal jëm ci kaw xam nga léegi jóg jëm ci rakkum ñaareel rek moo des da ngay def yëkkat daal jëm ci kaw rek waaye bu toog ba àggal nag door a jóg xam nga fu amul jotaay boo amee benn rakk doom da ngay def yëkkat rek daal wuti rakkum ñaareel bi waaye foofu nag boo fi toog ba noppi door a jóg ndax kon day mel ne da nga faa def jotaay boo xam ne dëkku fa wattu kabbaru te ngay kabbar fii xaali xiyaamika ci waxtu sa jóg yoo bëgg itam boo tàmbalee jóg rek tàmbalee waxaale allahu akbar ndax yoo bëgg rek booy julli moom looy def rek boole jëf jéeg wax gi allahu akbar ba mu des nag boo amee ñaari rakk jëm ci ñetteel moom daañu ko wax moom dañoo bëgg rek nga bàyyi ba jóg ba taxaw jon door a wax allahu akbar su ma taxaraw topp da nga jàng kama xarata na nga jàngi woon fil ula ci rakk bu njëkk aw duuna zalika wala lu yées loolee léegi taxaw nga ci rakkam ñaareelu suba dañoo bëgg nag nga jàng ba tey ci saa yu guddi yi na nga defoon ci rakk bu njëkk ba waaye nag bii mën naa gën a gàttalew saar ndax dañoo bëgg faawu foo ko fekk rakkam ñaareel gën a gàttalew taxawaay rakk bu njëkk ba waaye tey moom itam rek nga jàng ko ci saar yu guddi yi ndegam yow rek la mbaa nga ànd ñu sawar ci julli bu yàgg waa taf xam te ngay def mis na saalik kem loolee sawa ak bi ñu way yemoo mu xayra ànd naka ndare naka yow taqnut da nga xunóot bax da rukkoo ci gannaaw rukkoo way in shiita dem soob na la xanat da nga xunóot qabla rukkoo ci njëkk rukkoo ba'da tamaamil qiraat ci gannaaw matu njàng ma ba'da tamaamil qiraati daa wax ne rakkam ñaareel bi moom ci suba da nga defoon ci rakk bu njëkk ñoo bokk waaye nag am na lu ñu wutee mooy am na xunóot te rakk bu njëkk bi amu ko woon daa wax ne bu la neexee nga rukkoo ba siggi door a xunóot nga xam ne kon boo xunóotee baagal da ngay jàll sujjóot waaye loolu bariwuñ koo def li ëpp def kay mooy li mujj wax mooy boo jàngee saaro ba mu jeex bala ngaa rukkoo waaw kay foofu nga xunóote boo xunóotee baagal nag door a sëgg rukkoo nag loolu daal lañ gën a miin teew nag loo ñu def rek mu baax Bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah di ngeen di bës
بفيك يا الله